subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. mbokk yi mu mel ni rek ñoo ngi fii ci waañu Cheikh Bounama Kounta mbokk yi mu mel ni rek gis nga ñoo ngi soxna yaa ngi ci wàllu bernde mi ba léegi rek ni ñu ko waxee jàmm ji info point net noonu rek lay doxante ak mbokku taalibe yi mbokku ñi nga xam ne téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel kon mu mel ni rek ñoo ngi toog ak madame Ndiaye borom Diourbel ñoo ngi koy nuyuwaat bu baax madame Ndiaye. waaw jërëjëf maa ngi leen di fay waa comme niñ ko defee woon daaw rek ndax je crois que ni depuis daaw ngeen fi ñëwoon commencé def liggéey bu rafet bi ngeen di def ñu leen ci sant lool di leen ci gërëm mais di leen xamal ni rek daaw ngeen ko commencé mais ñun yàgg nañoo ñëw ci gàmmu gi ndax lépp Cheikh Bounama Kounta moo ko waral ak soxnaam su baax see yàgg nañoo ñëw bu ma bañul fenn je crois que il y a 17 ans ndax depuis 2012 ñi ngi ñëw di gàmmu si ndax man mii di wax ak yéen enseignante la comme Cheikh Bounama Kounta mais dañu bokkoon école séq jàmm séq coloré depuis 2002 ba ñu commencé indi ci gàmmu gi ba tey man ak sama yaay yu baax yi sama mag yi samay tante ak sama tante ju baax jee ñuy ànd ak moom di ñëw di leen jàppale ci waañ bi ku lim da ngay juum mënumaa lim ñoom ñëpp seen tur mais depuis boobu ba léegi ba ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu Cheikh Bounama it ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul mook soxnaam ak ay mbokkam ba ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu waaw yaakaar naa ni depuis boobu ba léegi man mi di wax ak yow benn année laa mësut a ñëw gàmmu te année boobu ba ma ñëwul dama feebaroon mais manqué woon naa fi lool ndax ku ne ku ñëw mi ngi naan ana madame Ndiaye ana madame Ndiaye mais sama tante ji boobu ñëwoon na waaye ba mu ñëwee dane ma aarate nga loo mënta kii ndax ku ñëw su ma gisee rek su geesoo ne ana madame Ndiaye ma ne ko waaye rek ni mu demee la rek li ma wérul woon rek moo tax mais wax dëgg yàlla booba dama koo réccu sax ndax dama ne waroon naa bu ma doon raam sax dama waroon a raam ñëw bu may toog di seetaan sax ma toog seetaan ndax macha allah suñu kóllëre ak Cheikh Bounama Kounta ak soxnaam ak mbokkam yi ëpp na loolu waaw ñuy ñaan rek ni ñu ko fekkee ren ñu fekkee waat ko noonu déwén jërëjëf. madame Ndiaye du ma la bàyyee noonu mu mel ni du ma déggee ne enseignante nga gis naa ni fële saxaar saa ngi jug yaa ngi ci soble bi madame Ndiaye ndax moom am na temps noonu ni mu koy defee nii di ko defee noonu ci këram en tant que enseignante rawatina ci guddi gi nga xam ne muy ngénte gi nga xam ne ñu ngi koy ngénteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Ndiassane. dëgg la gaa sax dinañ koy def suñuy kër waaye xam nga ni def bi ak def-defi suñuy kër du benn ndax ñun du lundi au samedi dañ koy liggéey. dañuy am suñuy bon ci kër ga peut-être bu ñuy def it lu tuuti la ñuy def mais boo gisee ñu ñëw fii ci saxaar si matt yeeg dagg soble yeeg yooyu comme ni ma ko waxee au début rek Cheikh Bounama Kounta daf ñu ko jaral ak mbokkam yeeg soxnaam su baax si moo tax ñuy ñëw rek di sàkku ñaan ci guddi gii di def suñu doole di def lu ñu mën di ci sàkku ñaan bu baax ak di sàmm kóllëre tamit ak Cheikh Bounama Kounta. madame Ndiaye jàmm ji info point net moo ngi lay jaajëfal. jërëjëf yéen tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf ñu fekkee déwén ak jàmm ak salaam. Fatou Mame Niang laa tudd. waaw ñoo ngi la fekk ci waañ bi mu mel ne yéen a ngi waajal bernde yi fu mu toll. waaw yéen a ngi ma fekk ci waañ bi tubaarkalla ñoo ngi waajal bernde yi tubaarkalla fas yéene koo def ni ñu ko daan defee ati at di ñaanal nag Cheikh Bounama Kounta di ko ñaanal ci guddig maam ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal mu di ko témoy ay déwéni ci barke Seydina Muhammad ndax tubaarkalla ñun dañoo yàgg ak moom mu doon suñu càmmiñ doon suñu sëriñ te wolof dafa wax ni ab sëriñ dalay mënal fii bu yomal xiyaamee mu tabbal àjjana te ñun am nañ ci moom yaakaar ak i bokkam tubaarkalla bàjjanam yi toog ndeyam yi toog tubaarkalla te yàqul ci dara sama wax nag lu ci bari li may wax di ko gàttal rek maa ngi koy ñaanal lépp lu mu ut ci guddig maam gi yàlla na ko sa borom may nu fekk ku ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad te bokk koog moom ci barke yonent bi kontaan nañ ci moom lool tubaarkalla. waaw añi fu mu toll moom añi fu mu toll. añi moom tubaarkalla sóor nañ ko bu soobee yàlla léegi nu yokk ko defar ba mu baax ndax tubaarkalla dana manqué wul macha allah kontaan nañ trop. subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.